ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme fagaru nag comme ni ngeen ko xamee chaque semaine dañ fiy ñëw ànd seeg professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio di praticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar moom feebar boo xam ne dafay sonnal Sénégalais yi professeur ñëw waxtaan ci gindi si nit ñi ba pare indi ci ay solution li ñu njëkk nag toujours première partie bi mooy mu leeral feebar bi parce que tamit mooy li médecin yi di def diagnostic leeral feebar bi xamal ñu feebar bi tam conséquences yi muy indil doomu aadama yi professeur ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar tey nag dañoo bëgg waxtaanee feebar bi nga xamante ni moom mooy fibrome ñu bëgg nga wax ñu fibrome mooy ban façon feebar ak tamit yan jeexital lay indi ci yaramu doomu aadama bi nga xam ni attrapé na. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar. di nuyu mbokk internet yëpp yi nga xamante ne ñu ngi suivre ci chaîne bi sama xalaat TV. comme ni nga ko waxee rek bala ñuy jàll ñu ndokkeel leen rek ci weeru gàmm gi. weeru màgg boo xamante ni. ñu faral di wax ne mooy ndeyu weer yi. maanaam moo gën ci weer yi. waaw li tax loolu nag mooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam. ci la gën a àddina. moo tax ñu ni mooy ndeyu weer yi. kon ñu ci profité di ndokkal ñëpp. boo seetloo lu mel ni Tiwaawan bu burdu bi commencé bu weer wi feeñ rek ñu commencé burdu. waaw def ko fukki fan. noppalu benn fan. fukkeel ba ak ñaar muy gàmm. muy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. donc te loolu nag maanaam am na sax impact ci wàllu faj Pape. parce que tey boo doon xool burdu rek burdu. bi ñuy jàng nii. am na ci beneen façon boo xam ne sax ci wàllu faj day faj lu bari ci baatin. waaw te loolu bunt bi ñuy way nii. way bu nekk am na lu muy faj wala lu muy jariñ wala même bu dul faj rek mais faj ak ay aajo daal maanaam. ci yu bari. ba burdu jeex. parce que ki ko wayoon mooy Mohamed Bouchri. dafa feebaroon. tey bi mu feebaree nag. fekk doon na way ci yeneen téere. mais ci biir feebar bi nag fekk mu ngi taalifa yonentu yàlla Muhammad mu ngi way yonentu yàlla Muhammad. mu mel ni yonent bi la ko feeñu nag. mu koy tagg ci biir tagg gi nag mu juum mu dem ba mel ni lu gàgg juumu sax dafa gàgg. fekk mu gént gis yonent bi ni ko fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun. mel ni lu xaw a mënatul a dem. yonent bi ni ko wax xayru xalqillaahi kullihim. donc mooy bayit boobu donc nag mu mel ni. loolu mooy lan ci wolof. bi mu jógee. firi ko na waa duñ ko gàmmu. waaw mais firi la am na ñuy seetaan ñoo xam dégguñu arab. maanaam Mohamed xam nga woy wi. bi ñuy commencé ci maanaam burdu téere la boo xam dafa gudd Pape noonu lañ ko dagg. non passage foofu rek li fi mu ñëw. gàgg xamatul lan la ci war a teg. ak li ko yonent bi gàgg. wa annahu xayrulaahi xalqa kullihim maanaam dafa gàgg maanaam doon woy yonent bi. bi mu woy yonent bi nag. fekk daan na bind ay téere exemple moom borom xam-xam la woon. mu daan woy yonent bi. léegi bi muy woy yonent bi nag fekk moom mi ngi feebar. feebar bu métti bu ko sonaloon. léegi bi muy woy yonent bi nag. gént benn guddi maanaam ci ni ko waa téere waxee gis yonent bi. ci way wi nag mu ko koy way far gag mel ne lu mu mënatu ko geggi. yonent bi ni ko man maay gën ki mbindeef. moom la ci teg doon wax xayrulaahi xalqi kullihim. d'accord donc daa koy gàgganti nag mu dem. donc moo tax moo ngi dégg fa ma la ñu koy way noonu xel mi fii annahu basharun wa annahu xayru xalqi kullihim. d'accord waaye way wi nag commencé wul foofu. bur bi moom commencé wul. parce que ñëw ba ne après li mu wax yëpp ginnaaw li mu wax ci moom yëpp. waaye nag maanaam doomu aadama la. doomu aadama waaw bëgg xam doomu aadama mais bi gën ci doomu aadama. moo gën ci mbindeef yi. et bu ñu jógee ci loolu nag ci la feebar bi dañee nag. waaw gàmm gi moo tax it secret am na ci bu ma. sa gàmm man na. burdu bi démb la ubbi sax sa démb la ubbi waaw macha allah. yàlla na si yàlla def barke. amiin amiin ñu ngi ndokkeel ñëpp ci weeru gàmm gi di weeru màgg bu tedd macha allah. donc bu ko defee nag mooy toujours am na ay relation ak faj ma la waxee noonu. ndax ki ko doon woy dafa feebar. léegi nag woy woowu nag moom la Cheikh El Hadj Malick yi jël ñu koy woy ci burdu. donc burdu El Hadj Malick bind ko. dëgg la donc burdu ko mais Mohamed Bouchri moo ko bind moo ko way. te après dafa wér. waaw dafa wér ci feebar boobu. moo tax am na moom laa lay wax ne am na beneen bayit boo xamante ni. burdu la ñu détaillé ba mu jeex. ay kii bu ci nekk ligne bu ci nekk ci burdu. waxuma buntu ji de mais ligne bi rek ligne bu ci nekk. am na ay alxuraan bu ñuy àndalaat. loo xam ne am na lu muy jariñ lu muy faj wala lu muy jariñ daal ci du faj rek mais ci aajo daal waaw yëpp faj feebar
ak faj aajo yu bari yu bokkul daal bu ci nekk rek la muy jariñ nag. dëgg la donc loolu tamit am na ci njariñ. c'est très important. bu ko defee nag ñu doog a ñëw ci fibrome Pape. fibrome en général lu ci bëri jigéen ñi lay dal. nga xamante ni moom ci biir lay nekk da ko appelle fibrose de l'utérus. waaw xam ne bu nekkee ci bititu njuurikaay yi defe naa. loolu la ñu waxee. waaw day tax nit ki mën na bañ a am doom. donc en général bu fibrome bi dalee foofu rek fibrose de l'utérus. day tax ku jigéen ki mu dal. mën na bañ a am doom. mais ça n'empêche tamit jigéen mën na ko am ba pare am doom tamit. c'est-à-dire buñ jàpp ne rek. ku ko am rek doo am doom. waaw loolu la xawoon loolu sax nit ñi man kii boobu lañ ci am imagination. loolu lañ ci am waa kay loolu laay wax léegi nit ki mën na ko am tax du am doom. mën na ko téye ba du am doom. mais am na ñu koy am tamit di am doom. donc loolu tamit foog ñu leeral ko. dëgg la donc mooy fibrome en général. su ñu nee fibrome rek am na yeneen façon fibrome mais fibrome bi ñuy wax rek en général. mooy bi nga xamante ni moo nekk ci col de l'utérus bi. mooy fibrome utérine bi utérus. nga xam ne ci butitu njurukaay bi lay nekk. léegi nag boo ko xoolee day mel ni genre ay donjo wala ay boule. yu fa nekk. donc mën na nekk benn fibrome. comme mën na nekk ñaari fibrome. comme mën na nekk ñetti fibrome comme mën na bari daal. d'accord comprendre naa. léegi nag loolu mooy fibrome. léegi nag mooy mën na téye nit ki nag. ci fu muy egg ci rëyaay exemple. moo ko téye du am doom. noonu la demee. ndax bu defee bu fekkente ni taille bi nga xamante ni moom lay mesurer. mën na ndaw. comme mën na commencer lu tuuti. di màgg ba nekk ay centimètres ba dem ba tollu ay genre orange yu demee noonu. waaw. parce que man dana dégg ñu naan fibrome xam nga léegi xam nga dëkk bi da ngay déggee affaire bii des fois. en général nga dem nag ba xam ko gis ni lañ doon wax. kii la imagination wala jot la woon rek. waaw dañuy wax naan fibrome. ci butitu jurukaay lay nekk fi doom ji war a nekk fa lay nekk moo tax nit bu ko amee du mën a am doom. loolu laa daan dégg. ñun fibrome noonu lay demee quoi mel ni daal lay ñëw moom benn boule la boo xam day ñëw tege fi. day ñëw fi war a tege léegi nag day empêcher nit ki moom donc il faut ñu opérer ko dindi ko. waaw man loolu imagine loolu laa daan dégg ñu wax. waaw c'est que am na fu muy toll dañ koy opérer moom. mu gën bu eggee ci stade boobu ma la wax stade nu mu tuddati pamplemousse jëm orange ngande noonu. donc ay 10 centimètres de plus ëpp ko noonu. dans ce cas foofu moo leen doon wax opération moo fi gën a gaaw. mais bu fekkee bu ndaw la nag. tollaguñu melagul egg seegul sax ay égat ak yu doon tam noonu yu tamit noonu. nga xam ne ay millimètres la nekk. wala mu nekk ay grain. nga xam ne par doon ju sew. loolu mën nañ ko seeyal. bu naanee ay garab mën nañ ko seeyal. donc mais bu eggee ci stade bële moom. kii rek lay nekk moom en général opération moo si itam. léegi nag stade boobu mu egg. mooy tax nit ki du mën a am doom parfois. léegi nag bu dee stade yu ndaw yi loolu mën na nit ki mën na ko am di am doom. donc noonu lay demee. ça dépend ci fu mu toll daal. ci fu mu toll waa kay surtout. moom léegi lu koy joxe. waaw li koy joxe nag ba léegi ñoom daanaka comprendre xamaguñ exact lan moo koy joxe. maanaam les causes sont inconnues maanaam mënuñoo xam daal. lan moo koy joxe exact li science trouvé gul lu koy joxe carrément daal maanaam. waaw ba léegi trouvé guñu lu koy joxe. waaw loolu garaaw na rek. nee na waar. feebaru garaaw bi kenn xamul lu ko xamaguñu waaw en général li ci ëpp daal ci recherche yi. loolu la ñuy wax les causes sont inconnues pour le moment. c'est-à-dire que mënuñoo wax ni lii exact mooy tax nit ki am fibrome. waaw. loolu day na waar. day xaw a doy waar nag quoi. feebar moom toujours bu kenn xamul cause yi. dafay garaaw day xaw a doy waar. bu ñu xamul cause yi wala amaguñ ci remède. toujours day ub bopp. day ub bopp nii waaw day ub bopp. mais nag gars yi jàmbaar lañ dañuy def ay recherche rek boo ñu dinañ ko trouver tôt ou tard moom. gars yi dinañ ko trouver. waaw incha allah parce que feebar bu nekk rek garab gi dañ ko dul trouver ko mais dina exister. waaw di nga dem ba gis. cause bi tamit sûrement war nañ ko mën a xam. parce que dinañ ko mën a xam. science daal évolué boo xam ne yaakaar naa lu jot nit. war nañ ko mën a xam effectivement. léegi nag moom ndax am na ay mandarga kon yu ko nit ki mën a xam. ay symptômes waaw am na ay mandarga ay symptômes yoo xam ne. nit ki bu ko sentir exemple mën na ñaaw njort wala mu dem hôpital. en général exemple muy douleur. mooy biir bi di metti exemple. biir bi di metti mën na bokk ci mandarga yi nga xamante ni. ci signes yi mën na ko joxe. mën na nekk tamit saignement nit ki di saigner parfois. surtout saignement vaginal quoi. muy gis deret te du règle. gis deret waaw. muy saigner noonu mën na bokk ci kii bi. mën na dem ba signes yi constipation mën na ci bokk tamit muy ànd ak loolu di ànd ak seere bu bari tamit. mën na nekk ci signes yi quoi mën na nekk ay fausse couche. donc nit ki di am ay fausse couche lu bari. waaw di ëmb yu tuuroo yu demee noonu. donc mën na nekk ci cause yi quoi mën na koy kii.
donc mën na nekk ci di safa saw lu bari maanaam am toujours envie d'uriner maanaam di bëgg a tuur ndox daal wala muy tuur ndox nit fu mu toll di safa saw boo yerul maanaa daal waaw yu jege yaantoo wala buy sëy muy metti tamit mën na nekk signe yooyu parfois am na ñoo xam ne muy sëy day metti mën na dem ba nekk signe fibrome donc mën na dem ba indi infertilité aussi mooy li ñu waxoon mën na dem ba jural ko mu ñàkk am doom jigéen gi donc gis nga bu eggee ci stade bi ñu waxoon donc mën na ko tey ba du am doom mën na ko indil des règles douloureuses maanaam buy gis mbaax buy metti waaw andu douleur donc mën na indi gonflement abdominal c'est-à-dire mën na dem ba tamit fu muy toll nga xam ne biir bi day rëy daal am na ko gis biir bi rek xam ni ko moom biir bi mi ngi noonu daal donc noonu la ci lu yooyu bokk na ci cause yi donc loolu daal en général bokk na ci symptômes yi au moins d'accord waaw moom am na relation ak li may dégg ñu naan soccet wala bokkuñu soccet non bokkuñu presque bokkul d'accord xam naa loolu mbiru boppam la mbiru boppam waaw loolu yaa xam naa musuñu see soccet non musuñu cee waxtaan peut-être na après dinañ ci ñëw nag muy fàttali ko incha allah d'accord donc en général yooyu mooy symptômes yi nga xamante ni mën na nekk ci ki am fibrome waaw mais tamit benn leeral tamit nit ki mën na am fibrome te du gis ci dara quoi mën na bu dee te du sentir dara quoi mu nekk fibrome bu ndaw rek luy demee noonu nga xam ne échographie rek médecin bi rek moo la koy wax ni la da nga am fibrome wala nangam ak nangam donc yooyu tamit mën na nekk donc yooyu mën na nekk ci mandarga yi donc mi ngi dépendre kon maam signes wala symptômes yi feeñ ci nit ki ñoo ñaaw njortu mi ngi dépendre ci màggaayu affaire bi ak dayoo parfois loolu foofu lay jëm bu dee bu bees tàq mën na nit ki mën na bañ yëg dara quoi te fekk am na ko mais bu ndaw la mais lu ndaw la bu demee bis bu ñu ko détecté foofu mën na gaaw seey yu demee noonu mën na ko am tamit di am doom gis nga peut-être mën na am quelque ay malaise lay sentir rek yu demee noonu yenn saa yi biir bi metti yu demee noonu daal mais nag bu demee ba yenn stade yi moom day commencé di sonal nit ki donc noonu lay bu màggee waaw d'accord soit à moins mu dem mu amaat ay complications comme yi ñu doon wax sànq muy fausse couche yi mën na ko nekk ci complications yi tamit wala mu nekk ay accouchement kii prématuré aussi waaw donc tamit nit ki mën na fibrome bi mën na koy kii yóbbu foofu en général daal yooyu mooy yi nga xamante ni moom mooy symptômes yi daal d'accord loolu kon leer na kon fibrome yaakaar naa nag kon jigéen ñi war nañ koo gën a waaye du baax xanaa peut-être après ci prévention ñu ñëw ci nañuy def mais comme ba daal li ma ëpp sama bopp mooy li nga ne li koy joxe exact xamaguñ ko quoi science trouvé ko effectivement waaw peut-être am nañ ay yu ñuy njort ak yooyu non am na yu ñuy njort rek mais développé guñu carrément parce que mën nañu wax ne ay graisse yu bëri mën nay produire ay estrogène te estrogène yooyu day favoriser développement fibrome bi mais xam nga loolu nekkul cause bi exact c'est-à-dire que loolu maam supposition la waaw supposition la te aussi day fekk sax en général fibrome bi am na mais estrogène boobu da koy gën a def màggal donc kon nekkagul mais loolu daal lañ gisagul pour le moment mais li ko indi exactement c'est pas yomb kéeguñ ko daal trouvé guñ ko bokk kon professeur xam naa waaw ñu bàyyi la bu fekkee am na loo ci bëgg a teg parce que loolu leer na léegi xam naa kon bu ko defee ginnaaw ba nga ci amee loo ci teg tàggoo ñu jox nit ñi rendez-vous deuxième partie bi nga xam ne dañuy ñëw peut-être ci prévention peut-être dam ngay conseil préventif yoo mën jox nit ñi pour ñu moytu ko ak tamit bu amee ay solution nga wax ñu solution yi la bu dee ci seen wàllu ci wàllu médecine traditionnelle ay plante ak yooyu su dee am na ci nga wax ñu ko su fekkee amu ci tamit après nga wax ñu si médecine moderne lan ngay recommandé ñu mu dal donc Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyuwaat mbokk internet yëpp di leen jaajëf rek di ñaan yàlla liñ fi joxe yëpp nekk lu xamante ni daal lu barkeel la di ko defee ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baaluwaat ak ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum wasalaam wa rahmatullah